5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jëf-jëf ju ñaaw jëmale ko ci doomam ji nga xam ne mineur la nekk doom ji jigéen moom nag lay nekk ci mbedd yi taxawalu am na doom joo xam ne doom ju ndaw la da koo dénkaane bi muy ñëwal Fadjri moom nag lay xamle ci télé bi di wax ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daf koy menacer de mort mu nekk loo xam ne lu doy waar. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag ñëpp ràññee nañ ko moom ay kaasal Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne nag amoon na ay problème fan yi nag doom génn na di wax loo xam ne lu doy waar di wax ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi da koy menacer de mort mu nekk loo xam ne lu yéeme la lool. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag ñëpp xam nañ ko kenn du ko présenté ci Sénégal moom nag doomam fan yi di génn di xam ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag da koo bëgg a rey daa bëgg ko protéger ndax fi mu ne nii da koo bëgg a rey da koy menacé de mort nekk lu doy waar xew fan yi ci Sénégal ñëpp di ko waxtaane mu nekk lu yéeme lu kenn mës a gis mbokk yi jox leen dig dee benn incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.